Assalamualaikum setan kati assalamualaikum gambia assalamualaikum africa dañ leen ñëwal fi tay ci ben ndanam ko xamanteni dafa demon baak wi legi ñipsina way amna lo xamanteni message bu mu bëgg jox gambia joko african ci ngir safarin bu african ci di safa fofu ci libya ak ngor gi ban jego lañ ci jël ndax ngor gi buñ waxé ni ñu ngi dem jëli gambians yi lan lañ fa def ndax jappalé nañ leen oh jappalé wuñ leen loolu yépp dana leer inshallah rabbi ñu amal leen gan bi ngeen nak lan faté nak ñi nangi sétan Toro Alasan TV Toro Alasan TV nak def dé dem fune def dé dem ci festival yi ci diiné yi ci fepp la day dem du dé bay fen def dé dem ba ci dëkk Alay ci tool yépp ngeen support ñu nak ci suñu media bi légui nak ñu amal leen gan gi mo introduce bopam ba paré ñu dugg ci topé sëñ bi man nga introduce sa bop nga wax ñu no tuddu ak fo joggé Gambia fi ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ bi ang lay nuyu ma tuddo Alagie Njie maye deuk bu ñoo wax Kerr Ardo Badibou way maye combo fi ni latir ko la Alagie Njie man nga ñu wax kañ nga dem bagu yeah man maye dem bagu 2019 yeah la dem bagu yow bo don dem bagu dafa am kula advice pour nga dem oo deng fa demoon pour job ni rek non man nag jógatoo na ma pour dem baak wi because man Guinée Bissau laa nekkoon di liggéey benn sista bu ñoo wax Aïssa Ndiaye moo ma jëlee foofu yóbbu ma dëkk bu ñoo wax Burkina Faso. Aïssa Ndiaye moom mu Gambia non Aïssa Ndiaye moom waa Côte d'Ivoire la bu ma yóbboo Burkina Faso ñu liggéey foofu noonu ñu win contract mu yóbbu ma seen dëkk Côte d'Ivoire man Côte d'Ivoire foofu la ma wéyi yoon bi fii léegi boo demee Côte d'Ivoire yoon bi kan moo la tëtal yoon bi pour dem Libya waaw suma benn boy moo nekkoon Libya after mu xamal ma ne ma comme Libya liggéey Libya moo gën a am xaalis dina daan liggéey Côte d'Ivoire kooku fan la dëkk ci Gambia fii ndax de nga xamante woon ak moom foofu noonu rek non non kooku man ak moom ñoo bokk benn dina bokk benn dëkk ñoo bokk benn dëkk moom fekke mu ngi Libya waaw moom mu ngi yow léegi bu mu la waxee loolu noonu boo demee loolu nga fa fekka o fekkoo lum la wax non lu ma wa fekkee kay loolu yàlla rek ko am lu ma wax dara moo si dara amu si yow boo demee fekkuloo loolu noonu comme lu mu la wax ak noo fekkee nekkut benn moom lan la fi waaw man nag yàlla def na man bu ma ñëwee moom bu ma ñëwee gisante wuñ man ak moom because bu ma ñëwee moom dañ ko puus ñu calabouche lan mooy calabouche moo nekk ne dañ ko jàppa si ndox so buñ ko puusee dañ ko calabouche so gisante wuñ man ak moom ba léegi ok moom buñ ko jàppee ci ndox bi yëgoo ci dara ci mbiram ma dégg naa ne mu ngi Ousama prise Ousama prison dégg naa mu ngi Ousama prison barnamis mu ngi nekk 3500 dinaar ok waaye ba tey xamoo depuis booba xamoo ci mbiram dal non xamatul si ok yow nag boo demee nga fekkee ñu téye ko yow noo ko dundee non dundee naa ko métier ak jàqare tamit te nga ñëw yaa ngi ñëw ci nit ki lu mu la wax gisuloo ko ba pare nga ñëw dégg ñu ne la ku la fi indi jàpp nañ ko tamit loolu njàqare ñëwaloon na ma bu baax sax yow léegi boo fekkee ne moom si jàkkare boobu noonu yow naka nga def ba survive non man nag bu ma ñëwee dama fekk maa ngi yóbbaale woon suma métier métier bu ma yóbbaale moo nekk ne ñaw laa yóbbaale foofu noonu so naar yi abbaaya lañ dee ñëw time boobu oldo sax understand ma abbaaya bu baax waaye suku juma foofu noonu si koñ bu ma nekkoon am na madrasata bu fa nekk benn compagnie la school la
waye school yi jigen la nak jigen kesse mo fa de duggal so waye nar bu fa nek masirien so man nar bobu la wax after ci nar bi ñew like ma man ma de dem di fana nak nar bobu non ci neeg bi waye comme nar bu ma waxat ko mo jité place bi libyen mo mom place bi waye masirien bi mom moy fay moy def everything yeb ci loxom la nek dal ok legi yow fofu nga nekkon di liggey bi bo ñif ci gambia o non ye buma nekke suku juma di liggey am liggey bi taxaw amna benen gara bu ñuy wax yusufa mu ngi zabrata so yusufa zabrata la nekka waye ku soxor mu ngi yusufa mom fan la dekk yusufa comme samba kala fini fofu la mbokam ni nekka waye senegal ci border bi la dekk waye comme lu bari fofu non daf de wa nit ni touba la nekk Yusufa bobu non ko soxor ko bon ko añan mu ngi mom parce que Yusufa am liguey bu ñuy liguey dang dé top from 12 12 ci suba ba 4 o'clock ci goudi ya nga liguey so naari dañ la dé fay ben xaptan 10 dinar 100 dollars ci Gambia so mom Yusufa daf dé ñow mu fay la 5 dinar légui daf dé dox sa 5 dinar légi wér bi so wara am 6000 dinar yo dafa miné mom dafa doxé 6000 dinar ba paré dafa indi jabaram ba paré daf dé dogat ci yow benen 1000 légi yow 2000 mo la déssé sa 4000 yépp daf ko dé do waye mon bokku ci trafficking bi non mom du trafic waye comme lu muy def sax trafic bi moko gën parce que lu mu fa amé ci Gambie man na 11 domi Gambien every month daf dé dag gaay daf ko bañ ba jabaram fofu lako yob waaw so légui yow no dundé lo nonu ci kër gogou non ak naka nga def bégé na fofu waaw man nak comme dama néga fofu non ma waxo bénn bés mu o naram bi ñew nar ba nga tuddu Abdou Razar Zabrata so bu ko oyé mu ñew mene ko man comme sa liguey bi man gisatuma ci suma bop after mo ne ma yeen africain ci dof ngeen li tax naari di leen ray mom ci bopam te nit ku ñuul la ñun fuñu jaaré fofu la jaaré mo ne ma yeen africain ci dof ngeen motax naari di leen ray mene ko yusuf ana yow fan nga jaaré ba nga ñew fi ya understand mo ne ma man fuma jaaré man duma ñew ma melni yeen ñaanuma yalla melni africain yi bidli bi I understand. So buñ défé non man waxuma ko dara ma bayé ko suma xaliss bi fajar té duko sunnar bi xamé né man dama dem dañ ma kalabu ci yoon so buma fajar té ma call benen taxi ma daw ma dem suku juma so buma démé suku juma ma call suma yenen ñaari boy ñu joggé ci place am bi mu ñew daf ma sen voice mune ma yow nala mu mune ma mom dina ma ray mom lolou la ma wax directly telephone daf ma sen xarit la nekut suma xarit liguey la ñew ni pour man ak mom yusuf ci bokkom mu ne ma mom dina ma ray mena ko nar nga fi am nar la fi am ma tektal ko man fuma nek ma waxo suma nar bi mom jiti soldial mena ko diw mu ne dina ma ray mu ne wa waxoniko mu woni gaaya mi narani ñu ñew fekke sim because libya ak gambia du ben because libya police taboko du ñeme duggu latir kunda police latir kunda du ñeme duggu bakaw police bakaw du ñeme duggu bañu so ku ci nekk yow sa nguri bop nga am sa koñ so legi yow black man bi ya ñeme dem fi dem fele way libyen ci bopom ñeme wu da genné suku juma dem savrata o dem gotsa wala yenen dede ñeme wu ñom seen bop ñom seen bop xamantene oh kon libya mom yeme na légi yow wax ñu sa jaar fofu nonu be bo duggé su nekké dugg nga prison bo duggé ak no réccé be ñepp sé waaw dëgg mo neex yalla nak man buma ñëwé comme lay gaay né ma pushing comme man dama ñëw pour mission bi ma jéma xam cop sour waay ma mosuñ ma push nekka na libya ba joggé prison mosuñ ma laal tamit waye comme boyuma de togal yep dama de liguey ak yow ci atelier nga dem ñu japp la ñun ñoy dox barnamise bi ci prison bi nga gene bo ñewate ya ñuy netale la lan mo nekk ci prison
so gay ci sen netali mos nañ len netali ño xamanteni comme dañ len di laaj xaliss non dañ ko mëna fay ño ray len ay mba ñu tap len ba defé len Libya mom nga dem cousino demo cousino da nga xam kuy def barnaami ci xaliss da nga xam kuy bolé nit yu ñuuli da nga xam ko xamanteni moy bolé nit yu ñu leena ray ñoo ñep dang koy xam biir Libya because for information fu nekkale tawé comme man tay suma boy bu nekké example mu ngi taboko do problème bo amé lamène dama koy call nako ah li mo yëngatul lamène sen place bi fofu non préparer lé so information yi non lay dawé so tumu aw ñun suñu téléphone information yi biit Libya ñun lool lañ dé dawé okay so légui comme Gambian si si trafficking amut yeen Gambian ñoo xamanteni ñong ko def fi ni ba paré di jël ay nit ñoo xamanteni xam nga leen ñoy jël fi ay nit yobul leen ba paré suñu démé ñu nobatu leen jaay leen nari toroxal leen yeah comme kuma la wax moy Ibrahima man Ibrahima Camara mom dama ko xam né ko xamanteni buma ñëwé Gambian ni sa manam mom dañ am problème because of comme dañ am problème tay si élection gana élection police dem boss sen police bi dem jappalé ñoom si goudi Libya fo wa si Libya fo because police Libya suñ la jappa ñoom dañ la dé bay ba ay tris ci goudi au 4 to 5 fofu lañuy ñëwé black man jappala ta jappu bla police tamit Libya fo fini du dé nekkal lu yoom because man na la wa dañ andi tris sar di combat dañ andi lu upp 10 AK-47 dañ andi ay rifle 7 yo xamanteni ñoom dañ koy ñëw ak ñoom ku nekk dañ koy gaddu so ñoom suñu ifin suñu attaque ci ñaari nit sax dañu am pour tuer koñ bi because amuñ fiti black man ci bop so Ibrahima Camara bobu non man dama bok ak mom kër so buma bokké mom kër so mu woma neegam mu ne ma ah yow Gambian nga man Gambian mané ko mu ne ma légui dama am jankab buma jëlé Nigeria so légui ni dama la bëgg jox jigen bobu non pour yow nga fay ma 10000 dinar waye da nga ko fay ndank ndank mané ko Ibrahim man dama baye yaay ak baye so dama ñew pour liggéey yone suma rew waye nekkul ne dama top jigen Nigeria jagatu waaw so mom mu méré ma so buma méré yalla def am suma ñaari boy yu nekk ci prison mané ah ganna ila bokkat kër bayal ma waxa mom mo xagn na dina xam ko xamanteni dina meuna genn amna ben way bu fa nek wa Gambisara la menan ko kalifa ko lo kol kalifa lañ fay suñu xaliss bi pour mu genné boyo ci prison ba suba kalifa bo gis le 9000 dinar lo dafa nek 90000 dalas ba tay gisuñ dal boy yi gennu kalifa lek na xaliss bi ta do ñemé wax Libya bi ko copsor do ñemé wax mom bo waxé mom dalay bolé nari asma boy la lay bolé boy dañuy ñoo tagal la ray motax do am fit pour wax waye sante yalla sa ba ñëwé Gambia fi sa tok suñu tankat damut amuñ bëtt bu toj amuñ dara lo xamanteni taxanañu ñu ñëmé taxaw ci TV sa di waxal nit yi lan mo xapul Libya because fi fegi bari nañ fi bari go xamanteni dafa opp bari na koto yo xamanteni ñu ngi tok Gambia fi ñoy trouble boy ñuy def because tay am Mbemba modé pousse gal pour mu dugg Italie Mbemba fa la dëkk Mbemba Badibou la dëkk ban dëkk dëkkam bi nak japp mako ci Badibou waye comme Badibou la dëkk waye copsour bu baax pour Libya man na la wa mom kenn mo fa baax ak Babacar Sénégal lu tax nga né mom mo baax comme Mbemba mo bloc pousser wa police japp la dina def ay débit jabam ba génné la ci prison da so ñëwé dina la yobbu ci foyer dalal sa xel ni Babacar Sénégal tamit bu la jappé bu la police jappé dina la génné ba paré ñëw waye comme tamit waxuma né Mbemba lu muy pousse day duggu tax boy jël dem dé waaw ku ci xam sa bop nga top Mbemba sa affaire banko ciog légui bari na ay 100 boy yu fay ci mom manul leena pousse because Italy time bi ni ñaari gal demone nañ fofu non di jema duga Italy day ñu bañ Italy dañ bañ pour jël gaay légui Italy buñ bañé jël gaay ñu jël jigéen yu biiré ak ñu fébar ni ñu dugal leen Italy Milano so ñu ño xamanteni fébar ñu ñaan nguuri France ñu wacc ci France time bi ni ministre bu nekk Italy jigéen gaay dañ tejj buntu ndox bi kak boy jaar ci ndox mi 1 km 2 km naari ño la japp ta prison nga jëm ta bo jëmé prison sa dé mo gëna jégé sa dund
lutax na lolou parce que nar man na la fekk ci biir prison bi mu heet la mu soub la gone du mujj fen ci biir kasso bi ñeme na la door gone du mujj fen ta kasso bi do lek haaf mburu lañ la jox ba guddi arawnu won ñu jox la macaron bo xamne ay juroom ben macaron mo fa nek ak ndox lolou ngay nan da tej ta fuy nit ñi di deme kam fofu ngay nan yi ta legi ni tamit man nañu jël jigen yo xamna ñoo joggé Éthiopie wala ay Nigerian simmi ko sa kanam buñ ko simmé sa kanam légui bu sa hawra bi joggé dañ fa door paye bo yu bari ñu ngi fi nekkun bo bari na bu do ne kom tudutur liw waye lo gi suturo kono ma tudal la fi lo xamné upp na 100 bo yo xamné ñu ngi Libya xamna len ta nekkun ko subhanallah ta ñu ngi ay domi Gambian lay domi Gambian lay ñoo xamna dañ ma xam len so jigen yi tamit ban façon yi li xéti bonbon la gaay di def ñoo la leen di gaay di def comme jigen yi nak comme xéti bonbon police Libya buñ la jappé ci ndox bi fofu ñaar ñaari yu graw ñoo fa ñett yu graw ñoo